Mouhamadou Mactar Laye borom kaala bu ñuul beeg bu weex bi mooy juróom-benneelu xalif des Layènes doomi Seydina Mandione Laye ak Faty Niang ràññeeku ci dëddu bi mu dëddu àddina doonte borom xam-xam bu mag la. ci gannaaw mbubu bu mag bii nii làqu ab intellectuel bu mag. Mouhamadou Mactar Laye génie informaticien la gannaaw ba mu jógee lycée Blaise Diagne bu Dakar dafa dem ca Maroc jóge fa jàll ba ca France foofee nag def na fa fukki at ma nga fa dem ci atum 1977 jàpp 1987. góor gi nga xam ne mi ngi am tey juróom-benn fukki at ak juróom-ñeent liggéey na ci office national des postes et des télécommunications nga xam ne léegi moom la ñu tuppee Sonatel. Mouhamadou Mactar Laye nekk doomu xalif waaye tamit nekk surtout Seydina Limamou Laye ràññeeku na bu baax ndax ay qualité intellectuelle am waaye tamit ay valeur yu mu làmboo nekk na koo xam ne tamit dafa mës a jox cër ay magam. mi ngi doon xalif ci atum 2021 gannaaw bi Serigne Abdoulaye Thiaw Laye làkkoo moom nag jur na yaakaar bu bari ci ñi nga xamante ne ñooy laayeen yi ndax gis nañ ci ñoom ki nga xam ne moom moo nar a suqali seeni diwaan. Mouhamadou Mactar Laye nekk ab érudit mu mag waaye tamit ab guide religieux bu ñu ràññee ci réew mi moom nag mbébétam mooy taxawal ay projet yu am solo ci communauté layène bi waaye tamit bay ak dox li nga xamante ne mooy jàmmi réew mi waaye tamit dal bi Sénégal war a dal ngir mën a suqaliku.